asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm aussi man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañoo dellusiwaat andi leen beneen astuce bu jëm si wifi Funbox voilà sans plus tarder ñu leen demande bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngi dugg si chaîne Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partage ko activer cloche de notification bi pour vidéo boo xam ne doo lañ ko rek nga bokk si ñu koy njëkk a gis te astuce bi la mooy nag ngay def ba configurer sa modem wifi Funbox yow da nga yor sa benn wifi bu bees wala amaana da nga yor sa benn wifi nga toogum yàgg nga jékki-jékki rek nga redémarrer ko muy laaj configuration léegi nag nga bëgg xam nag ngay def ba configurer ko tey ñu leen ñaan nga seetaan vidéo bi jusqu'à la fin dinaa leen wax nag ngay def ba configurer sa modem wifi Funbox configurer mooy lan bu dee laaj configurer automatiquement rek sa bouton internet bi da ngay gis mu def rouge voilà. première fois bi ngay def mooy da ngay dem bi nga war a def mooy da ngay dem sa Google Chrome boo dem sa Google Chrome nga def code bi nga xam ne moo la mën a dugal si wifi Funbox yaakaar naa nga xam ne yàgg nañu suivre Like Mobile xam nañu mooy da ngay def 192.168.1.1 léegi boo ko defee duggagoo sa modem wifi bi léegi nag dalay laaj nom d'utilisateur laaj la mot de passe nom d'utilisateur yàgg naa ñi nga xam ne tamit yàgg nañu suivre suñu vidéo yi nga xam ne moo passé xam na lan mooy nom d'utilisateur ak naka lay def ba dugg si bu dee xamoo googu nag boo cliquer lien bi nekk si sous première description bi dina la wax lan mooy nom d'utilisateur ak naka ngay def ba dugal ko sa modem wifi Funbox léegi ñun première fois bi ñu def mooy day dugal suñu nom d'utilisateur wifi Funbox léegi ñu dugal suñu nom d'utilisateur muy user admin léegi ñu dugal suñu nom d'utilisateur léegi ñu dem def mot de passe léegi ñu dem def mot de passe dañuy def suñu mot de passe léegi bu ñu defee suñu mot de passe automatiquement dañuy laaj s'identifier wala ñu def OK wala continuer yëpp c'est la même chose léegi nag boo OK automatiquement yaa ngi doog a am accès si sa modem wifi Funbox bi léegi nag yow comme que dugg nga sa wifi Funbox bi léegi nag yow da nga bëgg a xam naka ngay def ba configurer ko bu dee da nga bëgg a configurer c'est très simple léegi bu ñu xoolee si suñu modem wifi bi yëpp ña ngi gis si à gauche bi buñ ko léegi ñu zoom ko buñ ko zoomé am na fu ñu bindal paramètre one muy paramètre WAN muy paramètre one léegi dañ koy cliquer bu fekkee da nga bëgg a configurer sa modem léegi boo ko configurer automatiquement page bi mooy tëjeeku directement léegi yow boo xoolee yaa ngi gis mu defal la nom d'utilisateur defal la mot de passe nom d'utilisateur nag bokkut ak nom d'utilisateur bi ñu doon wax léegi mën nga ko jaare foofu noonu mën nga ko jaare benn yoon léegi day demaat suñu accueil bi wifi modem wifi Funbox bi pour mën leen wax beneen yoon boo xam ne mën nga fee jaarat léegi naka lay def mooy day demaat suñu accueil bi léegi boo ñëwee si accueil bi booy doog a dugg sa wifi ni lay mel léegi nag yoon bi ngay mën a jaaraat mooy boo xoolee am na fu mu la bindal internet boo xoolee sa modem wifi bi am na fu mu la bindal internet nga cliquer ko léegi boo cliquer internet nga wàcc am na fu mu la bindal one mooy deuxième option bi boo cliquer one automatiquement fu mu la yóbbu woon moom la lay indiwaat léegi nag fii si nga mën a jaar ba configurer sa modem wifi Funbox pour bi nga xam ne lampe bu rouge boobu nga di tàkk sa internet bi mu mën a denc pour sa connexion bi mën a ñëwaat léegi boo xoolee yaa ngi def mu defal la nom d'utilisateur defal la mot de passe léegi nom d'utilisateur bi mooy lan nom d'utilisateur bi ngeen gis moom moo la mën a permettre nga configurer sa modem wifi Funbox léegi ñun naka lañuy def mooy dañ ko effacer wan leen naka ngay def ak naka nga koy bindee léegi nañ ko effacer léegi ñu effacer mot de passe léegi ñu def effacer mot de passe bi léegi effacer nañ mot de passe bi effacer nañ nom d'utilisateur bi léegi ñun dañuy dem def nom d'utilisateur bi nga xam ne moo ñu mën a permettre suñu modem bi daal di configurer wu première fois bi ngay def mooy da ngay def S bi nag minuscule lay doon maanaam S bu ndaw lay doon léegi boo defee S da ngay def 2 boo defee 2 nga def M boo defee M nga def slash boo defee nga def slash voilà léegi boo def slash nga def sa numéro fixe bi numéro fixe bi mooy lan numéro fixe bi nga xam ne si ngay fayee sa wifi bi numéro boobu noonu moom ngay dugal numéro bi nga xam ne moom nga si dugal ak bu nekkul numéro bi nga xam ne moom nga bëgg a configurer du jàll léegi nañ def suñu numéro bi nga xam ne si lañ bëgg a configurer moom lañ bëgg a configurer actuellement léegi ñu def numéro bi nga xam ne moom lañ bëgg a configurer actuellement léegi dugal nañ numéro ba pare léegi voilà léegi non du xaaral
léegi du numéro bi lañ bëgg a configurer am na beneen numéro boo xam ne mooy numéro bii ñuy connecté si moom lañ bëgg a configurer 33 41 voilà automatiquement dañu ko détecté sax léegi boo defee numéro ba pare léegi nag da ngay def tiré bi nag dafa am ay façon am na tiré yoo xam ne voilà bu dee tiré bi nga def moom sa wifi bi du mën a dem tiré booy def mooy tiré bi nga xam ne mooy nekk si diggante bi au milieu bi tiré boobu ngay dugal voilà léegi boo defee tiré ba pare léegi da ngay dem def ADSL bi yëpp nag maam minuscule lay doon maam yu ndaw nga koy def muy ADSL li ñuy wax nag booba ngeen fexe seetaan bi jusqu'à la fin pour topp ko ni nga ko defee nga defee ko ndax benn boo xam ne defoo tëb nga si wala defoo ko si rek sa wifi bi du mën a configurer wu léegi nag bu ñu defee suñu nom d'utilisateur ba pare dafa am beneen bu des muy mot de passe léegi nag mot de passe bi bokkut ak mot de passe bi nga xam ne moom ngay connecté bokkut ak mot de passe bi nga xam ne moo nekk si nom d'utilisateur mot de passe mooy lan mot de passe bi boo fekkee ne da nga demande wifi Orange ñoom ñoo la koy joxal seen bopp léegi nag booy demande am na benn kayit maam benn papier boo xam ne moom la Orange di jox léegi boo ko xoolee boo ko vérifié da nga gis mu defa la ADSL defa la mot de passe voilà léegi nag mot de passe boobu noonu moom ngay dugal comme que ñun mot de passe boobu ñun amuñu droit da koy joxe léegi nag yow boo ko defee ba pare man nga bu dee da nga ko kayit boobu de la réer man ngaa wootee Orange jox leen sa numéro carte d'identité bi nga xam ne moom nga defoon demande ñu laa lay joxaat sa code mais ñun amuñu droit joxe ko léegi boo defee sa code ba pare léegi am na fu mu la bindal appliqué léegi nag fu mu la bindal appliqué boo ko cliqué automatiquement da nga gis rouge bi nekkoon sa internet bi dina effacé wu maam internet doon ñëwaat ngay connecté wu ni nga daan connecté wu léegi nag sa wifi bi configuré nga ko ba pare léegi nag voilà léegi noonu la ñuy configuré modem wifi bu fekkee ne bu bees la wala bu fekkee ne dafa am problème yoo xam ne day laaj configuration pour noonu ngeen mën a jaar ba configuré ko voilà sama gars yi léegi ñu ngi leen jox rendez-vous si beneen vidéo jaa ngeen jëf